salaamaaleykum la famille, salaamaaleykum guys, salaamaaleykum all around the world. Mr Thiam ngay am comme d'hab family 221 TV guys. Tout mais respect comme ni mu koy faral di waxee gars yi tey dañuy ñëw sargal chaîne bi nga xamante ni mooy xalaat TV. Gis ngeen suñu mbokk youtubeur tey moom tey gars yi dañuy sot xalaat quoi tey dañuy sot xalaat tey sargal xalaat et c'est normal du tax ñu jàpp ci combat bi mooy ni que xalaat TV wax jarul muy bëri ndax ñëpp xam nañ ni que c'est une chaîne man dama koy faral di wax c'est une chaîne vraiment éducative. xalaat TV bon tey bëri na si jeunes yu nga xamante ne tey xalaat day leen moo leen motiver à ce que ngi doon ay youtubeur man benn ci man je le dis souvent xalaat bokk na si chaîne yi nga xamante ni man ñoo ma motiver ñoo ma gën a motiver à ce que man ma doon youtubeur tey quoi di joxe sama xalaat sama point de vue si yenn actualité yi quoi. Bref guys quoi qu'on puisse dire tey bëri na ñoo xamante ne tey am nañ éveil de conscience sur la vie politique du Sénégal tey am nañ éveil de conscience ci doxalin bi nga xamante ni moom la suñu gouvernement moom la suñu njiit yi di doxalee par rapport ak gestion publique bi nga xamante ni moom lañ leen dénk tey xalaat TV tey joué na ci benn rôle bu déterminant benn rôle bu am solo tey boo xoolee lu tax jeunes yu bëri gën a engagé wu c'est parce que ñu ngi suivre xalaat TV mu nekk chaîne boo xamante ni pour man Sénégal ñëpp ko war a jàppale ñëpp ko war a jàpp ci combat bi nga xamante ni xalaat TV mu ngi koy def tey à travers information yi nga xamante ne mu ngi koy génnee di ko joxe nit ñi di xam lan moo xew ci dëkk bi l'information c'est un outil boo xamante ni dafay motiver nit day tax nit am engagement c'est un outil boo xamante ni képp koo xamante ni jot nga ci information rek yow da ngay xam lu bëri te lu bëri dalay wax xalaat ci tànk yooyu noonu la nekk. depuis bu ñu commencé suivre xalaat TV ba léegi nii musuñu am luñ ci rëcc ndax njariñ rek la ñu gis ci boobu chaîne et on a besoin de ces chaînes mu nekk benn chaîne boo xamante ni chaîne royukaay la mu nekk benn chaîne boo xamante ni référence la. C'est vrai que nag dafay métti ci politiciens yi sax laay wax ci suñu gouvernement yi wala parti au pouvoir ñoom ñuy jàppale chaîne yu mel nii parce que li xalaat di révéler ak li rôle bi nga xamante ne xalaat mu ngi koy jouer par rapport à la société maanaam di leen jox information yi nga xamante ni moom la ñu soxla par rapport ak ni nga xamante ne moom la ñuy doxalee réew mi peut-être du leen arranger ak yenn secret yoo xamante ni tey xalaat mu ngi ciy def investigation di ko génnee di ko jox nit ñi bon du leen neex mais xalaat dafa am benn gëm-gëm dafa am benn doxalin dafa am benn philosophie bu muy demee ak benn concept bu muy demee te booba léegi teggewul tànkam ci boobu concept moo tax tey dañuy jàpp ci combat bi sargal xalaat TV sargal képp koo xamante ni tamit jël nga yoon bi nga xamante ni xalaat TV moom la jël chapeau xalaat TV di ñaan yàlla suñu borom sàmm chaîne bi di ñaan yàlla suñu borom téel ñu chaîne bi ndax on a besoin vraiment de ce genre de chaîne ci Sénégal pour ñuy gën a mën a am accès à l'information bi nga xamante ni peut-être yenn télé yi duñ ko nangu di joxe wala duñ ci xóot bu baax comme ni ci xalaat TV di xóotee. En tout cas la moo nekkoon vidéo bi tey gars yi Mr Thiam comme d'hab family 221 TV guys comme ni mu koy faral di waxee bu ñuy fàttali abonné partager di like les vidéos pour la famille respect.